asalaamaaleykum beeg siyaar sama gars yi comme ni ñu koy defee saa su ne ñëw ci actualité bi nga xam ne moo nekk ci réew mi te dañuy ñëw ci affaire bi nga xam ne moo di Baye Fall ak ki nga xam ne moo di Sanekh ak ki nga xam ne moo di Amdy Mignon ci émission bi nga xam ne moo amoon démb ci confrontation bu bisu ngoone ñu fas yéene ñëw def ci une petite chronique bu ndaw rek ndax dañoo gis Sanekh dugg wax ju rafet wax dëgg yàlla wax joo xam ne Sénégal yëpp kontaan nañ ci bëgg nañ ci carrément mais avant ñu ñëw ci waxee Sanekh dañuy ñëw tuuti ki nga xam ne moo di Amdy Mignon dugg na ci direct bi ndax dañ doon woote téléphone ku bëgg a dugg moom dugg na waxee noo xam ne si ne kii rafetlu ko waxee nu ñaaw ginnaaw ba nga xam ne si ne wax na waxam ju ñaaw jooju noonu duñ sori bala ñoo sori dañuy ne tegal tuuti ci wax ji ngeen déglu ko dégg li Amdy Mignon wax ci kanam direct bi Sénégal yëpp di ko dégg mu wax ko Baye Fall. Baye Fall mi moom mu xam ni ça va quoi doy na def nga si interview yi ci internet yi ñu may la li ñu lay may jox lañ li ñu lay jox mais loolu pour man mérité woo loolu non pour man mérité woo loolu xam nga tax mérité woo leen loolu yéen ku mel ni yéen a yàq deru comédiens yi artistes yi man dama def enquête ci yow parce que bi ma déggee na nga feebar man dama def sama enquête bopp ci yow yaa ngi ramassé ay millions yu bëri arrêtel pour tabax lan sa kër pour lan nga ne sa lu lay faj matul 300 000 Baye Fall yéen arrêté leen lii quoi yii bëgguma ko arrêté leen yii man non daf leen daa bisu dafa am loo xamante ne ñun des ñun ñëpp ay artistes lañ bàyyi affaire yooyu di yàq ay deru nit naan ay non Sanekh jàppale ma léegi bu Sanekh yooyu sa interview bu Sanekh duggee léegi ni jooyoo kenn ma coupé boole ma coupé ci plateau ba laa la ñu fekk boole ma coupé rek man ci plateau ba laa la ñu fekk Amdy boo ñëwee sama plateau dinaa la dóor bañ jaawal la ak dege ñoo ko déggandoo kàddu yi ñaaw yi nga xam ne si ne Amdy Mignon wax na ko ndax rafetul ak lu mën a xew moom bu doon bu Baye Fall dafa ñëw ngir arnaque Sénégal yi sax mu wutul bàyyi ba nekk direct Sénégal yëpp di ko duglu mu koy toroxal te Baye Fall ku ne xam ne dafa feebar loolu leer na ñëpp ñoom Sanekh ñi mu nekkal xam nañ ne dafa feebar moom nag ñëw na wax ju ñaaw après génnaat na Adamo jël na ko appel mu nekk fa di wax loo xam ne si ne vraiment amul bopp amul genn man gëwuma loolu dama gëm ne dafa duggoon uniquement pour toroxal Baye Fall man loolu laa gëm dama gëm ne moom xaw ma lan mooy dox seen diggante moom Baye Fall ba tax mu doxalee nii moom xaw ma lu tax mu wax ju ñaaw ji nii xaw ma tax mu ñëw en direct Baye Fall Sénégal yëpp di ko duglu mu ñëw di ko toroxalee nii man xaw ma ko taxaw naan dañ maa woo pour contexte émission bi contexte bi ni mu demee yaa gën a xam pour mu dugg yëngal ko ndax Baye Fall dafa jooy ci plateau bi wax ju amul bopp amul genn la fi wax ju tegul fenn naan ay Baye Fall dafa jooy damaa bëggoon a ñëw wax ak moom bu ko defee mu soulagé waat ñëwaat en kii ko bëgg mu soulagé da nga wax ak moom nii Baye Fall di artiste comédien comme yow mënoo ñëw nga bégal ko reeloo comme liñ la xamee bu ko defee bëgg rek ñëwaat ci émission bi en live bégal nit ñi mu wax li ko naqari ñu fajal ko defoo noonu nga ñëw wax la neex traité ko lu la neex taxaw fii naan dama koy def ngir loolu bopp nanguwu ko xel nanguwul loolu waaye leen caaxaane tappale yi da ngay def lu la weñ nga bare génne di xool noo ko modifié ba mu gën a neex nit ñi mën laa déglu ay caaxaan la ay tappale la Amdy Mignon nekkoo ci dëgg ci tappale dëgg nga nekk defoo ko woon ngir bégal leet maa si tappale yi metti yi nga nekkee waaye leen caaxaan yi waaye léegi boo defee solo ñaaw ba Sénégal yëpp xas la ŋàññ la da nga koy nangu Sénégal da nga génn traite nit lu la neex rek ñun ànd ak yow naan la woy wax nga dëgg kii dafa war a bàyyi nangam nangam baal sa tappale yi Sénégal yi wax xam nañ fi ñu teg seen tànk du fuñ gën a jàpp leen ay tappale nga fi wax sa tappale yi leer na ñëpp nga nekk fii waaye kii duñ nekk fii si ray seen tànk ci ñoom jëlu ko ndax li ko bésu ngoone wax rek nawloo wuñ la ndax ku nit koy nawloo da nga koy nawloo ci fulla fayda dignité ak wormaal nit mais fekk nit ku ñëpp wormaal di ko déglu nga ñëw di dugg en direct bëgg a yàq deram bëgg kaa wàññ bu du jar dara ci plateau bi nit mi dama ci mujj am kersa quoi dafa am loo xam dafa ñaaw dafa rafetul ci ay Sénégal yi nañ jàll ñu xool li nga xam ne si ne Sanekh def na ko wax dëgg yàlla dugg wax ju rafet vraiment Sanekh ti grandeur Sanekh amul barki Rasulullah non Sanekh yaay borom xol bu yaatu Sanekh yaa mën a muñ billaahi yaa rafet xol Sénégal yi wax nañ ko lu ne ci vidéo bu mujj bi di passé bi mu génnee wax dëgg yàlla ndax juumoon na dafa juumoon moom mais ponkal dëgg gar mi dëgg mooy juum ñëw reconnaître ko ñu waxaat ak nit ñi ba nit ñi comprendre ko waaye Sanekh amul waay dégg naa ci yow barki Rasulullah kon dañuy tegal tuuti ci li nga xam ne Sanekh wax na ko ci émission bi vraiment wax ju rafet wax ju daw yaram barki alxuraan nañ ko déglu te ñëw non Sanekh amut ñu dem. dama bëgg loolu ngay mbébét ak di ko wax ci sa bët yooyu yàlla na la ko sunu borom delloo si mu leer nañ ndax yow xam nga bàyyi man xam nga ni sama xarit nga xam naa ni sa xarit laa yow yaa ma yar lu ci bëri ci man yaa ma tàggat bi may dugg ci aar guro sax boo ko xàppatee yéey ko di nga ko denc sa poos ba ñëw tournage ni ma alaaj seexu ma ni naam nga ni ma safal gaa ngi nii
mujj gi ma ne la bàyyi guro gi dootuma ko yëy ngay yónni saaxo sa doom di ko wax ni del jëndal sa papa saa neex petit cola booy ñëw da ngay jënd petit cola gi def sa poos boo nee xàppet guro gi daal di may tàllal mbuusu petit cola bi ni ma mi ngi nii kon xam nga ni maag yow weesu nanu lii yëpp ak Soleil Levant Aziz Niane ak Cheikh Ndiaye ñi ngi seetaan débat bi ñi ngi may déglu ak tuuru Soleil Levant yëpp laay waxee bàyyi yàlla na la yàlla wéral ci jàmm ndeysaan rafet na trop bu yemoon fii sax kàddu yi nday na barke alxuraan mais yemu ci sax dafa ñëwaat wax lu gën a am solo muy àdduna contexte yi àdduna di doxee njuumte maanaam def njuumte wàññeeku rek nettul ko non ça neex vraiment oh waay borom xol bu rafet a ngi nii xaw ma ko mosuma ko gis mais barke rasulallah fu ma la romb ci àdduna dinaa daw gàttandu la ndax jëf ji rafet yi nga jëf na lu rafet wax ji nag diglu leen lam ca teg mënuñoo indi lépp mais dañ indi li ci ëpp importance diglu leen li saa neex teg ci wax ji bi mu waxee lii ba pare diglu leen yàlla na la yàlla delloo si lépp loo bëgg ci sa àddina yàlla nga ñëwaat toog ci sa place bii di doxal say activité ak di def di kenn jàppalu la dara bul jàppal kenn dara fii Sénégal la ñu nekk et puis ci àddina lañu nekk àddina ku fi nekk def yëfi nit te yëfi nit ñi jaxasoo ak réeroo da ciy am mais du tere après ku nekk rek bu waxee li muy wax pare na ci ñu dellu si waat suñu jàmm parce que ñun ñoo moom suñu Sénégal kenn mënul jël Sénégal bokk ko ni yaa ko moom ñëpp ci lañu te lii mooy àddina dafa am ay haut ak ay bas dafa am ay jaxasoo ak ay réeroo mais kenn bañ a dencal boppam dan kenn bañ a dencal boppam moroomam mer wala di dencal moroomam dan wala di yéene boppam lu bon oh saa neex yee grandeur noonu la yee grandeur barke rasulullah yaay borom baax vraiment kontaan nañ trop ci kàddu yi li lañ xam ñu Sénégal bennoo juboo ba njëkk laa mi ñu dëkk léegi faaw mu ne ko màtt ko mu ko ñàkk mais à part loolu lépp jeex na tey saa am di li mu bëgg li mu doon def lépp yàlla dimbal nit ñi ba amul xoola yu ñaar ñi am problème bi sax juboo nañ nga nekk fi di wax sa wax ju ñaaw ji pare nga tourné ba nga tourné doo xool noo ma nga si wax ji mun nekk bu dee place nga doon wut ci ay ñoom saa neex ak yooyu noonu demal nga toog sa comédie dafa aase demal nga toog nga nekk fii di yàqu nii comme ça Sénégal ñun li nga xam bennoo jàmm moo Sénégal jëm kanam Baye Fall yàlla na ko yàlla may wér saa neex yàlla na ko yàlla may wér Soleil Levant ca kanam Soleil Levant 9 ans amul problème ñaa benn la rek garaaw ñum te mënta ñàkk dinaa demee noonu comprendre leen xam ngeen leen wax noonu la demee quoi wax dëgg yàlla kontaan nañ trop nag ci ñëw waxtaan ak yéen partage ak yéen ni nga xam ne moo nekkoon suñu xalaat ci affaire bi wax dëgg yàlla waaw gis ngeen ko am di mi ñëw wax na lu mu war a wax ñaaw na trop ñu koy conseillé nag mu tuub ko jéggulu Baye Fall bu ñëwee ci émission boobu muy def tax ne ko carrément baal ñu àq jéggulu ko Sénégal jëm kanam vraiment tey nag wax dëgg yàlla Sénégal am na naqar am na tiis ndax ku mag bàyyeeku na fi ku mag ci làmb muy suñu papa Mbaye Gueye di ko ñaanal yàlla xale ko ci àddina yi gën a kawe jégal ko ay bàkkaaram lu mu mas a def ci rëcc ci àdduna yàlla bu ko yàlla jégal yàlla bu ko yàlla topp dara ci ay ñaawteefam yàlla na ko yàlla suturaal sàng ko malaan moo xam ne si ne malaan kéeraange yërmande barke Xaadimu Rasuul ñi wax nañ ñu ngi ko indi Touba ñi ngi ñaan yàlla na ko Sëriñ Touba teral ko xare ko ci àddina yi gën a kawe barke Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla nañu yàlla boole dimbali boole ñu sàmm boole ñu musal ci waxi toj am na muy ñëw sax toj day ko foog a récupéré ak Sénégal yi la mais Sénégal jéggal leen ko naa demee noonu ñun ñëpp benn lañ ku jum lañ ko jéggal dee na jaayeen jëf beneen yoon incha allah merci à vous